TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada TV. yéen mbokki internet Ifada TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada. Bismillahirrahmanirrahim. Barke Maam Cheikh Ibrahima Fall mbokku jullit mbokku taalibe yi rawatina yéen ñi safoo seen télé Ifada TV ñu leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay waaye tamit di leen jaajëfal di seen ànd bi ngeen ànd ak seen émission diwaanu ndongo yi tey nag diwaanu ndongo yi dafa ànd ak Serigne Moustapha Diop di ku xam-xam màcc ci wàllum diine rawatina si njàngaleem Serigne Touba bi tey mu doonoon sunu gan ci diwaanu ndongo yi waaye tamit mu indaale thème boo xam ne dafa am solo ñu wàcce mën a waxtaan thème boobu nag daal di mooy njëriñum jàng nag bu ñu ko déggee lu nekk ci biir muy jàng alxuraan wala am jàng xam-xam dañuy àndal moom ci biir waxtaan bi ci émission diwaanu ndongo yi buñ def leen dugul di dalal suñu gan Serigne Moustapha Diop di ko jox mu nuyoo ak askan wi Serigne Moustapha ñu ngi ziar bu baax a baax di ko sa wàccuwaay. auzu billahi samil alim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi wa xurril mayamin wa man tabi'a siratum ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki daara ji ñu ngi leen siyaar bu baax di siyaar bu baax soxna Fatou ak mboolem ñu àndal ñëpp rek di leen jaajëfal bu baax a baax di rafetlu bu baax nag lii di ñaan ñu daal ci taw sëñ bang ndimbalam barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw Cheikh Moustapha ab donga bu xeebu la xeebu lool sax waaw moom nag mu ngi dëkk mu ñuy wax Kokki fa la cosaanoo fa lépp tamit fa la defee lépp itam wax dëgg yàlla waaye daal ginnaaw bi itam jana Daarul Muxti waaw daal mën na ko xam Cheikh Moustapha moom koo xam ne da di borom xam-xam kooku moom wàcc lool ci wàllum diine rawatina li nga xam ne mooy yoonu suñu Tuubaa bi waaye tamit kon ñu ñëw jublu si ñëw li nga xam ne mooy suñu thème tey ñu njëriñum jàng sëñ Moustapha buñ déggee ñu ne njëriñum jàng tey ji loolu lan ngeen ci mën a wax. ok jërëjëf soxna Fatou xam nga njëriñum njàng moom daa yaatu lool te moom mel nag jamono ji dañ ko xaw a ginnaawal waaye am njàng am solo gi nga xam ne am na ko solo sëriñ bi da ko wax ci anam yu bare ndax ni ma ko waxee woon maanaam sëriñ bi ñu xoolee am solo gu njàng am solo moo tax mboolem ñu ko fi jiitu woon ñëpp ci ay góor yàlla wala ay yonante ku ci nekk bu ñëwee mission bi nga njëkk a doxale mooy xamle te suñu borom subhanahu wa taala ginnaaw bi mu wàcc yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ko iqra bismi rabbika la ko wax mooy jàngal kon faaw baa nga may def dara rek faaw da ngay xam da ngay jàng da ngay xam te bu ñu xoolee tamit sëriñ bi itam mbooleem fànn yooyu da cee matériel yëpp ndax bu ñu xoolee da cee bind wax ci dox ci mooy wàllum njàng te njàng nag daanaka pour nga mën koo xam dëgg-dëgg mooy ki ko def man nag jàngul mënta xam tamit solom njàng ndax faaw da ngay jàng ba géeju ci soog a mën a xam solom njàng ndax da lay dimbali ci àddina dimbali ci àllaaxira ndax maanaam boo xamul tey mën ngaa jëriñu fii waaye pour nga jëriñu ëllëg day jafe te bu la suñu doom dimbalee na nga xam ne mën ngaa jëriñu fii jëriñu fële ndax suñu borom wàcci wuñu ci àddina bi rek nga ñuy def la ñu neex wala ñu wax la ñu neex déedéet wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun da wax dama ne bind ngir ne xam ma te jaam ma bindu mën te jinne lu ñu jaam ma kon ci jaam gi bala ñu ko maree faaw ñu xam ko kon njëriñu xam-xam dëgg-dëgg wala njëriñum alxuraan wala njëriñum xam-xam ci ndax xam-xam daa yaatu fànn yëpp ci la nekk maanaam pour nit ki mën koo xam faaw mu jàng faaw mu teg ci yoon jàng mooy tax mën a xam dëgg-dëgg waaye ki jàngut na bu naa ko njëriñum jàng mën na koo xam ndax xamu ko waaye ba nga ko mën a xam dëgg-dëgg faaw da ngay dugg ci daara yi ak yeneen daara yu mel noonu jàng géeju su ko defee nga mën a xam dëgg-dëgg salam jàng. macha allah waaye ci kaw loolu yaakaar naa suñu sangu tey bi Cheikh Khadim yàlla yaakaar naa am na loo xam ne digle na ko ci wàllu jàng. tey jii loolu lan lañ ci mën a leeral ci ay waaw sëñ bi wax na ci lu bari wax na ci lu yaatu loo xam ne du jeex ndax bu ñu xoolee sëñ bi mu ñëwee rek ci saahir lim njëkk a def mooy jàng ak jàngale ndax sëriñ bi daa sos ay daara ginnaaw bi waajuram laa ko dafa sos ay daara waaye gis na bi mu fi nekkee ci waajuram muy Mbàkke Kajoor daan jàng di jàngale ndax xam na nit ñi mënoo leen a woo ci dara nit ko am xel mënoo ko woo ci ay caaxaan
waaye boo woo ci njàng faaw mu ñëw ndax suñu borom subhanahu wa taala li ma ko waxee sànq dañoo wàcc ngir loolu te bu ñu xoolee sëriñ bi nag maanaam ginnaaw bi mu jàngee moom sëriñ bi ci fànn yu bari ba géej ci li mu njëkk a def mooy defar ay nit ku ci mel ni maam Thierno di rakam ku ci mel ni sëriñ Massamba Diop Sam ku ci mel ni maam Cheikh Anta waaye gis nañ ko ci mel ni sëriñ Ibrahima Touré waaye gis nañ tamit ku ci mel ni sëriñ Bakki Boussa nga xam ne ñëpp ay ndaw lañ yoo xam ne woon sëriñ bi day na gàttal ci am njàng day na sàcc am njàng ngir xam solom njàng ndax solom njàng am solo gi am solo moo tax gis nañ bi sëriñ bi demee ci géej gi gis nañ ne ginnaawam dara fa ci te loolu lépp la ko waral mooy ñim fi bàyyi teg gi mu leen teg ci yoon ak jàngale gi mu leen jàngal ba tax mu am yaqeen dem gi day ñëwaat waaye mu am yaqeen tamit li mu fi bàyyi woon daaw du jaraaf ndax mboolem ku mu dénk rek li mu la dénk doxee nga ko ak xam-xam waaye tamit doxee nga ko tamit ak xam sa borom subhanahu wa taala kon nit ki balaa muy mën a jariñ ci dara faaw day xam ba noppi te sëriñ bi da cee wax bind yu bëree bëri ndax buñ xoolee li mu njëkk bind mën naa ni al jawhar nafis pour lan la pour nit ñi jàng ko bind ko pour nit ñi di ko xool wala pour déedéet ñu koy jàng waaye boo ci ay maxaluxu niiraan bokk na ci Munawwirus Sudur bokk na ci Mawaahibul Quddus téere yu bëree bëri ba ci Masaalikul Jinaan yëpp da koo bind ngir bëgg nit ñi jàng xam seen diine waaye xam seen borom xam sëriñ bi tëb ñëw bind ak cant wala bind nii lii lee sama borom defal déedéet dafa bind téere yi nga xam ne ndaw ñi moom lañu war a jàng lu ci mel ni tasawuru sixaar gis nañ ci biir mu naan yaa ayyuha sibyaan laa tastaqilu anil xudaa bi xuleen fastaxilu bi hifzi wa tilaawati ma jaay sixaar dafa wax ne yow ndaw yi maa ngi lay dénk li ma lay njëkk a dénk mu ne nga ragal yàlla mu ne ginnaaw bi nga amee ragal yàlla nag maa lay dénk jàng xam sa diine xam sa farata xam sa diine xam sa farata bu noppi la nga jàng xam-xam mooy ndax loolu nag moo lay dimbali nga mën a téye ak mag maa nekk ci lu neex yàlla mu ne bu loolu amul nag maanaam pour nga mën a jariñ wala pour nga mën a jariñ sa digg sa borom subhanahu wa taala lay manqué ndax faaw nit ki day am xam-xam tënku ci xam-xam bi su ko defee mooy tax ak magam mën cee jariñu xam naa bu ko toppee day yaatu boobu kii. waaye comme bu ñu déggee sa biir wax yaakaar naa suñu ku tedd ki téere mu bind noonu yaakaar naa ak xam-xam la te tamit lu sa bàyyi xel la ci ko loolu lañuy laaj moom ku tedd ki ana fan la jàngee waaw sëriñ bi am njàngam daanaka mën na ni gënatu waajuram góor muy sëriñ Maam Anta Sali ndax bi mu xàmmee rek la daal ci kër Maam Anta Sali fa la jàngi alxuraan ba fa mokkale moom sëriñ bi fa la tamit daal tamit téere yu xam-xam yu bëree bëri ba ginnaaw bi sëriñ Maam Anta Sali làqoo bu ñuy wax njaañ ci benn naar bu ñuy wax Muhammad yi daal yi daan dafa jàng xam-xamu bayaan ak xam-xamu mantix waaye am njàngam dëgg-dëgg moom génn maanaam moom daawul gàddaay dem fenn ndax li waral loolu mooy jamono jooju si Maam Anta Sali moo yor université maanaam fi la ñëpp daan daw daan ñëw di jàng si ki nga xam nag sa baay yor loolu nag mënoo koo bàyyi dem feneen ndax foo maa jëm kooka yow sa baay la yaakaar ci wàllum xam-xam moo tax sëriñ bi fa la nekkoon daan fa jàngale ba wattu fa alxuraan bind fay kaamil gëstu fa xam-xam ba ni Maam Anta Sali làqoo tamit teewul muy doxal daara ji bu ne ko suñu borom nag ba ko suñu borom joxe ndigal mu jaar ko ci yonent bi mu woote liggéeyam bu màgg bi waaye nag ci lu gàtt daal mooy jàng dëkk bu wax njaañ dafa jàng bayan ak manteex ci langu xaraab bi yu mel noonu waaye nag dem foon ngir gën a yaatu ab doxam wala gën a yaatu ab xam-xamam dafa demoon ngir lenn ci ay diggante fànni xam-xam yoo xam ne faaw ci ñooñu la ko mën a amee. waaye bu ñu déggee sa biir wax dafa mel ni tey jii bi jàng moom yaakaar naa si ñoo la war a fekk bu baax waaye tamit yaakaar naa dañoo topp li nga xam ne moo gën a yomb maanaam si wàllum film gi tamit baax na lool wàllum benn geeg yooyu waaye tamit ndax tey jii da ngay dégg ñu naan murid laa waaye tamit dañuy weesu sax naa murid laa dañu dem naa murid saadix laa kon tey jii lan mooy melokaan murid saadix xam nga loolu sëriñ bi da ko waxoon mu jógee ci géej gi dafa woo maam ci yoon dafa ñëw mu ne ko tën naa ko ma yar waaye daa am lu ma wax ne ko nee na ma bis ma fi jógee ba ñi ma defa jóge fi di ñëw sama ginnaaw dina fekk ndaw ñoo xam ne dañoo daw wuti sawara mun leen bu leen Ahmadu mi muy ndaw ñooñu duñ xam dara duñ gëstu seen diine duñ gëstu dara waaye fu mu toll sama tuwee ni mu boo mu ne waaye ñooñu kenn mën leen dem sawara ndax faa ne man suñu Tuubaa ñoom nekkuñu fa te bu ñu xoolee jamono ji loolu dafa yaatu dafa bari loolu ndax dañoo jël mbindum sëriñ bi muy wàllum xam-xam yi ginnaawal ko jël mbind mi nga xam tey ñu misaal ko tagg yonente bi lu ci mel ni xasida yi ñu bëgg koo kii te du noonu ndax xasida yi maa tey ni ngay feebar dem ci médecin bi bind lay garab nga dem jënd garab yooyu na nga ko mu lay faje noonu lay xasida yi faje waaye nag ci kaw nag nga xam na nga koy jëfandikoo da ngay gis koo xam ne ndeysaan maanaam du xam farataam du xam sunnaam ba noppi ni man sëriñ bi laa yaakaar te sëriñ bi du xewut noonu sëriñ bi li mu njëkk a bind ci wàllum xam-xam ñu ndaw ñi dafa wax ne ayyuhaa sibyaan yéen ndaw ñi bi mu neppee ci mu ndaw ñi mu ne ayyuhaa shubaan yéen waxambaane yi waaye nag ci biir ndaw ñi tasawuru subaan da ngay dégg mu ni wa sibbi wa shubaane da ngay dégg mu ni ndaw ñi ak borom bi jaabi kon mag ma nga ca
mu ne yéen ñëpp rek maa na ngeen xam seen diine xam seen farat waaye gis nañ nag ñun ndaw ñi tey dañ koo ginnaawal lool mbirum xam-xam ba pare tamit maanaam dafa mel ni sax ñun maa tey jii li ñu sëñ bi dimbali ci mbirum xam-xam lu ko jël à côté waaye nag jël li nga xam ne maa diggante sëriñ bi ak boroomu wala diggante sëriñ bi ak yonante bi la ñu jël ko nag ñun bëgg ko mooy suñu bopp ba tey da ngay dégg benn waay boo xam ne day jël wax ji gën a neex ci waxe Sëriñ Tuubaa daal koy nettali daal ni nan tegu foofa wala man maa nga foofa fekk na ndeysaan la ko war a jiitu defu ko la ko war a jiitu mooy xam farataam ak sunnaam tegu ci yoon ihdina siraatal mustaqima ba pare soog a tegu ci loolu ndax Sëriñ Tuubaa na baxtakum kat yi maanaam tëbut tëb ñëw am li mu am daa sonn daj lu ne ay coono yu metti ba suñu boom jox ko lim jox kon defe naa ndaw mënta ñëw rek am loo xam ne sëriñ mënta nekk faaw da ngay tegu ci yoon da ngay tërbiyewu da ngay tas ci yow da ngay sonn da ngay daj lu metti ci yoonu suñu boom ndax yoonu suñu boom kun la neexa dalay nax faaw da ngay sonn ci fexe xam suñu borom donte mënoo ko xam waaye nga am loo xam ci moom am loo xam ci sëriñ bi su ko defee sëriñ bi nag mooy dimbale yooyu nga xam ne ay baneex la pour nga mën caa jariñu waaye gis na ne moom sama classe gi daanaka loolu moom dañ koo jël ginnaaw ko ne ndax fi neen raan maa nga ci xool nit ñu ko jàng masal ku jinaa mën la waaw daan la yooyu dem jotu ma jaay si te sawul saxaar laa jàng rek daal di sóobu la neen te tey ba ne ko mokk nga maraaxib mën la waaw mokkal naa ko ndax mokkal maraaxib sëñ bi lu jafe la ab temps nga ci jël te moo ne li boo ko jàngaloon moo ko tax mën la lii mooy fàttali lii mooy sunna déedéet xëy na du la ko wax mukk waaye nag da ngay jàng tasawudu sixaar mu la lii mooy fàttali lii mooy sunna tey boo jullee ba sa jul gi yàqu nii nga koy defare lii mooy nii ngay defare jamuj nii ngay defare yu mel noonu nga xam ne yëpp at yëpp da ko indi ba mu leer naañ su ko defee loolu nag bu passé nag pour nga xam dëgg-dëgg xaqi xasida day am solo ndax boo jàngee ba xam safarata xam sunna moo lay xamal lan muy xasida ndax xasida bari na ñoo mën koo tiimee xamuñu ko xam na ni xasida la tudd rek waaye dëgg-dëgg xasida ak day ba ko Sëriñ Tuubaa bi fu mu tolloon xamuñu ko loolu li ko waral nag mooy ñàkk xam suñu diine ak ñàkk gës suñu diine léegi loolu bu ma ko toppee mën naa ci indi lu bare ndax gis nañ ba tey maanaam jamono ji ñu toll nii li Sëriñ Tuubaa waxoon sëñ ma Siise Ndonga da ko wax ne ko Siise mu ne ko Mbàkke mu ne ko ne fi man ak na ci man maanaam bokkuñu ay fayin ñun ñaar ñëpp mënoo dem daw fi ut Sëriñ Tuubaa waaye ku ci nekk ak sa fayin kenn bokku sa fayin loolu li ko waral nag moo ci doxin yi la ku ne ak sóobu nga am ca digg ak Sëriñ Tuubaa ndax sëñ bi fi ne boo xoolee bëgg na ku jaam yàlla lool waaye ndaw lu jaam yàlla gën a bëgg suñu borom kasaalika bëgg na ko jaam yàlla lool waaye ndaw lu ko jaam yàlla gën a bëgg kon nit ki nga xam ne mu ngi nekk ci ndaw Sëriñ Tuubaa ko ne nag fi nga amee 17 ans 18 ans fi nga amee 25 ans ñu ne foofu loo ci raw ci xam-xam perte nga ndax daa xam ne jamono ñëw boo ko bëggee doo ko mën a dawaat xalaa kulli xaal mënta nekk waaye li gën boobu nag ne lu fi bëgg am ci xam-xam bu amee pas ak sellal di nga ko am waaye nag ñun nag bu ñu xoolee tey nag loolu lépp ñu dañ ko jël teg ko ne ngir lan topp addina ak muritum addina mu ñàkk solo mi nga xam du dara xalaa kulli xaal yàgg la ëpp solo moo ngi ci ëllëg mu yemal xiyam te loolu liñ tax ñu mën si jot mooy ñu tegu ci yoon ihdina siraatal mustaqim ndax suñu borom dañoo bind am nañ ci addina bi ngir ñu jaamu ko te ci kaw jaamu ko faaw ñu xam ko ndax mënoo jaamu loo xamul wax dëgg yàlla balaa ngaa jàng faaw nga xam li ngay jàng lan la waaye tamit balaa ngaa jàng faaw nga xam li ngay jàng lan la maanaam ci kaw loolu xasida yi tamit gis naa ne gars yi ñu koy jàng bu baax waaye tamit fu ñu yaakaar naa ne xam solo bi moom dina xaw a jafe loolu waaye tamit nga xamoon njariñ bi dina si am solo loolu waaye tamit damay faral di dégg ñu ne bala ngay jàng xasida na nga jàng baytu alxuraan même bu dee sax benn bayt wala ñaari bayt te gis naa ne murit yi saa nga dem si benn jotaay boo xam ne da nga jël jukki alxuraan sax jox benn murit mu ne la maa ngi jéggul alxuraan bi ma xaw ma ci jox ma xasida loolu moom nga yaakaar naa tey suñu waree dañu murit maa loolu yëfi seytaan la rek ndax mënuñoo jàng lu gën a màgg alxuraan waxee suñu borom la xasida yi waxee Sëriñ Tuubaa la te Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ginnaaw bu alxuraan jàlle ak wax yonent bi sama xasida yi ci topp kon mënuñoo jël xasida ko ci kaw alxuraan loolu dafa day feeñ ci daje murit yi fi ne boo xoolee boo gisee ahlu alxuraan ak ahlu xasida yi maasal nañ lool waaye alxuraan ak benn nga ci gis loolu nag yëfi seytaan la ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne képp koo xam ne aju nga ci man digal naa la boo xëyee lu mu gàtt da nga jàng ñetti xisib alxuraan te loolu ñu koy def fi ne ñu néew la ñetti xisib alxuraan nee digal naa la boo xëyee lu gàtt na nga ko jàng waaye boo xoolee fi ne tey sama classe gi dañuy xëy jàng junniy maraax mu lay gën a yomb jàng ñaari xisib alxuraan loolu nag yëfi seytaan ndax li tax mu nekk yëfi seytaan mooy alxuraan daa sell dafa bokk ci melo suñu borom mi te sëriñ bi dafa wax ne yaa kitaabal karimi anta habibi maanaam fonk gi mu fonk alxuraan dem na ba wax ni alxuraan moom lay tiitaroo dem wax ne alxuraan moom lay egg ci yàlla dem wax ne lépp lu ma am alxuraan moo gënal dem wax ne du ma jël xaalis wala daa dugg tey sama loxo bu alxuraan ba wax na ni sax sëriñ foog mu sa fekk day yenu kaamil alxuraan kaala woo ko ñàbbi na kaamil alxuraan ngir fonkam fonk alxuraan te gis nañ tamit mbooleem foo xam ne sëriñ bi samp na fa nit teg fa jàngal alxuraan la see jiit loon ba ci njëriñ tey boo demee da ngay dégg ñun la
fukki kaamil ak juróom-ñett yi moom ba jamono suñu caa ba tey ñu ngi koy doxal ba ci Daarul Muxti kazalika loolu fonkam fonkal alxuraan moo ko waral dem na bu wax ni kaamil yi nga xam ñu ngi koy jàng ci njëriñ def na bu wax ni fépp suufu njëriñ moo kaamil alxuraan ñoo tolloo ngir kaamil yi bari yéen fay wàcce loolu nag sëriñ bi xam gu ma xamoon alxuraan ak fonk gu nga fonkoon moo ko waral damaa nuyu woon benn mara jamono yee fekk maa ngi tibb jël butu maraax mu ne bàyyi ngi ci boole alxuraan ji ñoom xam nan mbir mi maanaam xasida yi am na solo lool kenn ko sekk saaka waaye nag lii daa ëpp solo alxuraan daa ëpp solo xasida yi ndax benn xasida yi moom daa neex a jàng mooy buntu jullit waaye rawatina am murit ndax tey suñu doon da wax ni sa doom bu amee juróom-ñaari at na nga ko dalal alxuraan mooy suñu caa waxul sa doom bu amee juróom-ñaari at na nga ko dalal xasida suñu caa waxul loolu bu ñu xoolee doomi Sëriñ Tuubaa yëpp ku ci nekk mokkal alxuraan bind ko yoon soo ko jàng ci xasida yi te loolu du ci jeex waaye nag ñun nag maanaam tey ngay gis ndaw loo xam ne sax ndeysaan jëmul sax daara xamul sax luy base suñu mimara te tey mën naa mokkal toxfatu wala sinit wala beneen xasida loolu nag parents yi dañ ci am loo xam ne seen responsable la ñoom ñoo ko doxal ndax ndaw sëñ bi nee na sa doom ëllëg yawmal xiyaam sa doom jàpp bàyyam pañe ko ni ko bàyyi tax jàngaleem alxuraan nee na gàcc gu dara jël ko ci àdduna loolu du fi jeex bari na ndaw ñoo xam ne dara alxuraan xamuñu ko te tey xasida gooyeen kii mën na la mokkal naa ko la ñu ne miin naa ko waaye loolu lépp nag maanaam li ma waxoon sànq rek jëfi seytaan da cee bokk jëfi seytaan la te seytaan dafa nekk loo xam ne lu doy waar lu am doole la sëriñ bi nee na suñu borom may na ko doole ba muy daw ci deret doomu aadama waaye Sëriñ Tuubaa waxoon na ni képp koo xam ne ginnaawal nga alxuraan ëllëg yow mën a xiyam doo ma gis man Sëriñ Tuubaa te gis na ni kon sëriñ bi loolu la wax jooju mu wax loolu mooy fonk gi mu fonk alxuraan ak fi mu ko tegoon ak maqaam yi nga xam ne alxuraan joxoon na ko sëriñ bi ndax da ko fonk ba mujj dem ba ni malaka ni xuraan tam ni ko yudum dem fonk gi mu ko fonk ak liggéey gi mu ko liggéey dana ba ne ak suñu borom may na ma alxuraan loolu nag dafa war a yéeg képp kuy taalibe nga xam ni Sëriñ Tuubaa moom xasida yi bind ko noonu la moom alxuraan ndax ne suñu borom moo ko may defe naa mënoo yor ñaar ni ñoom ñaar ñoo bokk leen moom waaye daal ni bii laa gën a bëgg déedéet te ki nga ne moom laa gën a bëgg sëñ bi nga xam ne moo yor lépp moom ni moom bii ma gënal kon def naa loolu lépp pexe seytaan yoo xam ni doomu aadama yi bàyyiwuñ ci xel ba léegi jàpp nañ nag maanaam sax fa ñu xasida yi mën a def ci ñun sax alxuraan mënu ko def ci ñun nit ki li mu yëg ak li mu wax waxtu ne mooy feeñ ay bëtam mënta nekk moo loolu moom maa nekk waaye fekk yow yaa ngi dund alxuraan di sàmmonteeg àqee ca war xale kulli xaali ba àdduna yi tukki laa la wax mënoo waxoo ba Sëriñ Tuubaa du la gërëm di jël ki jànk di ko teg sa kaw mënta nekk dafa tey boo xoolee mbooleem daara alxuraan yi nga xam ne tey doomi Sëriñ Tuubaa ñoo ko sampoon wala sëti Sëriñ Tuubaa tey boo duggoon ci dëkk tey ci dëkk yooyu yëpp tey la nga fay njëkk dégg muy sib mooy alxuraan doo dégg ñu mukk lay daara xasida la waaye daara alxuraan yi ngay dégg alxuraan nag mooy jur xasida yi soog a ñëw waaye benn xasida yi mën dem alxuraan topp ci ñoom mënta nekk xalaa kulli haal faaw da ngay njëkk alxuraan ji teg ci xasida yi luy soog a ñëwaat waaye tamit ci kaw loolu dañuy ñëwaat ci li nga xam ne mooy wàllum jàng ndax jàng moom yaakaar naa dafa yaatu tamit amul ko bëri. tamit bu ñu nee jullit wax jàng. dinañ ci wax ne jàng alxuraan jullit ak maanu. waaye tey jii bu ci nekk ak yeneen waaye tey jii bu ci nekk bu manqué ci jullit bi. ana tey jii lan moo nekk taxawaayam. xam nga loolu la sëriñ bi dañ koo jàngal tey ci tasawul si xaar boobu sëriñ bi wax nañ ci lu bari nga dem ci naxaju mu jàngal ñu ay teggin nga dem ci masal ku ci naan mu jàng ñu lu mel tasawuf ak yeneen maanaam sëriñ bi fànn yëpp da cee matale ñun nag ñoo matale wut fànn yëpp suñu matale waaye ñun matale wut alxuraan sëñ bi nee na farata la ci digal naa leen ko te ab jullit daa wut xëy ba jant so te xool tub kaamil soo ko defee am na bàkkaar bu ko jëngu de war naa ubbi kaamil bi xool ko waaye sëñ bi nag moom nee na digal naa leen kon loolu ndigal la ci bépp taalibe ba tey nga gisaa tamit yeneen yoo xam ne mu ngi ci biir farata yi nga mën tey julli ak yu sew waaye ne ci biir te julli daa nekk loo xam lu sew la lu doy waar la ndax fi ne taxaw julli nekk ñeent rakaa yomb na waaye la seen borom xam ne loolu moo jafe boo demee ci Jawhar Nafi Sëriñ Tuubaa dafay misaal benn nit ku yàlla koo xam ne dafa ragal yàlla lool waaye dafa amoon tànk boo xam ne tànk bi am problème ba tam la yàqu faaw ñu dagg ko waaye nag daa ragaloon ñu mënul ñu dagg ko waaye bi nga ko laajee doom dañuy bàyyi leen mu taxaw lu julli booy taxaw julli mu leen koy dagg du ko yëg nga xam ne kooku kon ragal gi mu ragal yàlla moo tax bu taxawee di julli du gisatu loolu yàlla nga xam ne bi mu taxawee di julli dañ dagg tànk bi daal seulement soo yëg dagg na tànk bi kon loolu mooy melaw julli waaw amatut du mën a amatut ndax léegi nit ñi da naan naa ko joxe rek nu mu kii baax na da ngay dégg sax ku julli ba ne suñu jëwaat rek ma ne nu mu kii baax na te mu ne suñu ak ko fonkoon suñu wax ne daw ma waxtu julli bu jotee xale kulli xel njàpp bees lay jàppoo yëre bees tamit lay sol
lu wax nañ loo tax suñu tubaab baroon ay mbubb ndax julli gu ne ak mbubbam waaye tamit daana wax tamit naan buur kenn du ko jox yàpp wata boor dana naan buur yàpp bees ceq lañ koy jox bu nekk koy buur mu ne suñu borom ñoo ko lay yàpp mu ne njàpp mi ngay yeesa dem julli ci kon te loolu lépp fi ne boo xool ñu dañ ko ginnaawal fi ne murit yu bari daanaka sowul xëy day ma julli san koo xaw a ginnaawal damaa jël alxuraan mais julli gi nga xam ne farata sax ñun dañ koo ginnaawal mais nag seytaane moo bari mbir bari pexe te nu ne lay jaar wax na ko suñ Tuubaa wax na ko ci yoon yu bëree naa fexe ba ndaw ñi la dem ba ñëpp ma yàq ci ñoom lu bari te du nga xam mooy fi ñu toll nii nag moo tax nit ñi léegi ginnaaw lu mel ni julli ba ci am na ñoo xam te naan sa faal man bàyyi faal la te bu ñu xoolee bu demee ci téere sëriñ Maam Cheikh Fall bi mu ci wax melaw julli wax na ni ñi nga xam ne ñoo aju ci man suñ borom moo ma woo ma ñëw mu ma Cheikh Fall képp ko aj ci yow ameloon ko warub julli waaye yow nag ndax yow aju nga ca moom ba pare ndax siira daa yaatu lool waaye na nga fexe nag yow melaw ba nga xam ne moom la sëyëf la yor bëgg ab tal bi mu yor ko na nga fexe soo melee noonu nag soo neex mi ngaa bëgg a julli waaye li fekk nag tegewoo foofa nag bul jàpp ne yaa nga foofa léegi nag ñun nag moom danoo topp yu yomb yi topp yi nga xam ne maanaam suñ tegg bakkan la ba tax na ñu bàyyi loo xam ne santaane suñu borom la subhanahu wa taala loolu moom yaakaar naa lu wér la loolu tamit day ñëwaat ci wàllum jàng ndax tey jii yaakaar naa nit boo jàngul doo tari waaye tamit boo jàngul tamit doo xam mooy ñàkk tari gi rek mooy waral tey jii faute yu bari yi nga xam ne ñu ngi koy def tey jii buñ sàkkoon xam-xam amaana loolu lépp duñ ci fekk waaye ci kaw loolu da ngay gis ñu ne xidma wala murid bi nga xam ne war naa tarbiyewu tey jii nga tënk ko nit ci gàtt rek na waxtu bi dafa xaw a jege murid bi nga xam ne moom xidma gi matalewu ko wala tarbiye gi matalewu ko maanaam boo xoolee xidma waaw xam nga maanaam li si jubaane bi xidmatin aw bi hubdin hadiyat tuuba li habdin muridin saadihin lahuma bi xidmatin aw bi hubdin hadiyat maanaam xidma nit ki mën a tëb ta dem xidma léegi ci misaal tey ab sa doom tey boo ko yóbboo ci teelu bi cib sëriñ da koy jàngal njëkk alxuraan ma xam diine mag léppam su xamee nag da koy dugal nag ci tool yi li naan tool yi tarbiya yi xidma boobu léegi xidma boobee nag mooy dem ba day naamtal ci yaram wi ndax li ko waral mooy daanum sàcc xol bu njëkk ci xol muy alxuraan lu mu ne rek xale ak kulli xaal noonu lay kiyee soo ko du leen teg ko ci xidma nag day gën a taw feexe moo tax bu ñu xoolee sëriñ bi mbooleem ñu mu yarul ñëpp ku ci nekk da nga amoon sa borom da ngaa jàngoon ba xam sa diine xam sa lépp nekkoon xaarif billah waaye ñoom ñëpp nag da am loo xam ne yéen dese woon muy egg te loolu mënuñu ko am ci lu xidma sole sa xidma nag mun ci bëgg dikk dëgg-dëgg mooy nga fexe maanaam comme ni ko suñu waxee ci sipar saadix muridin bi ixtisaar arbaxatu nasamtu xaafati radd maanaam foo xam ne melaw murid saadix sëriñ sopp gu wér nga xam ne maa tey sa sëriñ doo tamale lu naan iska tamit bokk ci melaw taalibe bi tamit tam sëb sëriñ lu mu ne acca lu mu ne cala maa doo ci am solo xalaat waaye nag bu xoolee nag tey ñun dañuy xitma misaal tey dañuy liggéey sëñ bi waaye ci biir liggéey boobu am na ñoo xam si ne xel nga jeex jaaxa nga xam ne ko maa tey yaa ngi xitma mais mënoo ci am njariñ solo bi dëgg bala nga ko mën a am dëgg maanaam da nga koy demal rek loo ca fekk xayrun xale ku leer yow loo ci seet da lay gënal ndax li ko waral mooy yaa ngi solo xitma yaa ngi ci dëgg xitma waaye léegi fekk yaa ngi ci am looy xalaat sa xol wala am loo xam ne mu ngi ko jax-jaxee sa xol rek xam ne mënoo jariñ ca leer mën nga caa nekk nag ba ngay xalaat waaye doo si jariñ ndax yaa ngi ci xitma waaye nekk ko ci yow te loolu bu ñu xoolee yaatu na loolu ci waxi sëriñ bi wax na ndax bi xitma aw bi xubbin day dikkaat foofu ndax nit ki soo ko dee ci fay moom xitma bi day gën a taxaw ndax ci misaal tey damay liggéeyal ba pare bëgg la léegi mbëggeel gi ma la bëgg mooy tax liggéey bi dama ci ànd ak cawarte dañuy ànd tamit ak xel mu dal ndax li ma la bëgg moo ko waral waaye nag ci jamono yi tey jii nag maanaam ñun dana jël yi nga xam ne moo war a jiitu yëpp teg ko ne jël yi nga xam ne maanaam tey suñu di gis an koo jàpp rek suñu bànneex rek na mu gën a yombe rek wala ñoom ñu gën a arrangé rek ñu defee ko noonee waaw loolu nag mënuñ cee jariñu nag boobaa ndax li tax ñu mën ci jariñu mooy faaw dañuy jiital bëgg-bëggam jiital li nga xam ne mooy dëgg-dëgg suñu borom ak sëriñ bi soo ko mën a jariñ ci loolee. macha allah sëriñ Safa waaye dañuy wax ne yaakaar naa waxtaan bi am na solo waaye tamit yaatu na loolu tënk li nga xam ne mooy njëriñ ñu jàng waaye tamit ñu yàlla may dégg ak topp loolu laay wax moom yomb noonu waaye dégg dafa xaw a jamono ji ñu toll ngay wax ci wàllum njàng loolu loo xam ne dafa xaw a doy waar ndax jamono bi moo toll foofu waaye tamit yàlla may xool ak kàttan ak mën-mën bi nga xam ne dem di sàkku xam-xam waaye tamit comme ni ñuy waxee sàkku xam-xam dafa am tolluwaay nga toll ak boo xam ne dañ ko bëgg a def waaye tamit jot gi dala ko doon may wala tamit jamono doy tënk ma xamal doo kii loolu mooy li sëñ bi wax rek sëñ bi nee na njàngum ndaw moom mu ngi mel ni nga fekk ciment bu tooy nga ciy rëdd nee na bu woowee moom caaxaan du ko fay
du tax mu far waaye nag njàngum mag moom mu ngi mel nga tiim géej gi di rëdd loo romb nga ko moo tax faaw rek njàng moom sëg ndaw nga ko moo defee rek waaye mag moom mënoo saa jànge man ngaa for nag waaye pour mu rëccaat tamit day yomb. suñu sang bu tey sëñ Saliou jox leen man ndax ñi ma def ci moom lu baax téléphone ci waaw mu ko day jàng la macha allah sëñ Moustapha kon ñu wax la jërëjëf di la jaajëfal bu baax a baax di la ñaanal bu fan ak wér di la ñaanal tamit nga yàgg ñëw jiital ci li nga xam ne moo di xam-xam ndax maanaam sa njëriñ sa yàgg moom suñu njëriñ la di la wax nag nga tàggatoo ak mbokk taay xanaa di santaat rek xanaa daal gàtt bi daal moo ci xaw a kii waaye ñu ngi santaat bu baax am mbégte loolu nag wax dëgg yàlla ndax li taw fexe ndax ki la woo ci liggéey suñ Tuubaa kooku amoo fayam kooku yaa ko war a sant waaye mu wër laa sant kon def jàpp naa ko maay sant ndax temps yombut dafa jafe lool te temps ba ca gën mooy temps bi nga xam ne jàpp ngay neex na yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi te luy jàpp ni neex na yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi ndax génnut waxi suñ Tuubaa génnut wax yàlla ak yonent ak waxi suñ Tuubaa kon dañuy santaat bu baax di am mbégte bu baax a baax di ñaan sëriñ bi dafa leen ci taw feex na ba fu leen ci bëgg a àgg ngeen àgg fa ba ñuy fii dégg télé yëpp ñu leen fay dégg ci fànn yëpp nag bi baraka Seydina Ahmadu Xaadim di sant bu baax jëwriñ yu baax yi di leen ñaan suñu boo defa leen taw feex te yokku leen ci zahir ak batin bi baraka Seydina Ahmadu Xaadim barke sëriñ Abdourahmane Mbacké sëñ Moustapha yal na yàlla nangu ñaan waaye tamit di la wax ne doyaluñ ci waxtaan bi ci kaw loolu dañ koy xaaral seen émission fii ci IFADA TV rawatina seen émission diwaanu ndongo yi waaye di jaajëfal suñu caméraman bi ñu àndal seeni fay di ko ñaanal moom tamit yaakaar naa ñaani sëñ Moustapha ñaan yëpp ci moom la war a jiitoo di ko ñaanal suñu borom gën koo teg loxo gën koo jàppale waaye tamit gën koo oyofal yéen li nga xam ne mi ngi ci kawam may ko li nga xam ne moom lay sàkku ci liggéeyam bi suñu borom dafa ko ci lu kawe kawe ci njootu mbarke xasida yi waaye tamit dañuy sant suñu àndandoo ci li nga xam ne ci télé bi nga xam ne moo di IFADA TV soxna Marie Diouf di ko ñaanal moom tamit suñu borom gën koo kàttanal gën koo yokk di ko wax ne ñu ngi ànd ak moom si émission bi nga xam ne moom lay def al umma di émission bu am solo di wax ne ñu ci bàyyi xel bu baax a baax waaye di leen jaajëfalaat bu baax di leen jox dig daje ci yeneen ay bés incha allah fii ci IFADA TV di leen jaajëfal bu baax TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo IFADA TV yéen mbokki internet IFADA TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo IFADA